السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فالله وهاب يا رزاق يا مجيد فوهب لي وسكن يكون أنا ضيقي أزيلا عادلا بالبشر محمد حتى أكون مدينة كمان وسجون دعاء وحمد يقني أدوار وتجيب لي سماس كان على كسماء ولا يوم مشاكل أجيب سلب سمين حسن دي محمد وتولي بفاعل سبحان الله ما يسمعون سلام محمد لنا وهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس الثالث تاريخ الفكر الصوفي. يعني كان اتفق مؤرخ التصوف على أن صعيمه الأول هو الإمام علي كرم الله وجهه. فلان d'accord nañ ci ne Imam Ali كرم الله وجهه mooy seen sëriñ ñoom fi lañ ballaloo nee ñu moom it mi ngi ko jëlee ci cent bi alayhi salaatu wasalaam talqiinan irfaaniyyan li kalimati tawhiid nee nañu yonent bi salaam moo ko sax sa barkeelu laa ilaaha illallah la ko sax ñetti yoon ne ko ñii kat la ma ko Sayyidina Jibril alayhi salaam nii la ko Jibril alayhi salaam sa ànd bi nga sëti jalla jalaalu jóge ci borom bi. Hadis boobu nag al imam Ibn Taymiyya rahimahullah maanaam dafa woyofal na hadis boobu ne yàlla hadis boobu daal lu woyof la mooy daal kon saxul ci hadis yu wér yi nen moom waaye nag raxma maa lahu min sanadin qawiyyin yarwihi rijal tasawuf lu doonte ne loola la waaye suufiyanke ñoom am nañ ci kóolute ne hadis bi wér na. Sayyidina Ali mi nag mooy kan moom ndax nañ xam ne moom mi ngi yaroo woon ci loxob Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ne mooy koo xam ne lam yashrab al-xamra lam yasjud ila sanamin maanaam moom musta juyoo ak ndigali borom bi ndax ci baytu nu boo ci la yaroo mi ngi yaroo ci baytu nu boo nga xamante ne kooku nga xam moom na rek la man la mel waaw léegi nag Sayyidina Ali karam raw ci moomu leer googu ki ko jëlee ci moom ci taarixu tasawuf mooy al imam al Hasan al Basri moo ci gën a siiw donte ne al Hasan wal Hasin gaayam yooyee ak asbaad yi yëpp rek ñoom ndax jaxbar taarix mooy seen imam ji di ba dana ñëw moom nga xam ne Hasanul Basri yi moom nga xam ne nampe na ci weenu ummul muminina ummu salamata radiyallahu anha ndax salamata dañ ko mos a ba bàyyi ci ca moom génn muy jooy mu jox ko ci weenam wax nañ ne batt ba génn ne meew mu naan ca wax nañ sax loolu gaa yi sax boo defee ñu sax naan ba barkeb meew moomee moo leeral ci xelum Sayyidina al Hasan al Basri radiyallahu anhu. kon moom moo daa wax naan ana suñu yaamun usaama maamatun tabahu dafa daa wax ci ay waxam muy waxam jëm fonk joo xam ne fonkoon na ko lool. ci Hasanul Basri yi nag Maalik ibnu Dinaar yi moom radiyallahu anhu moo jëlee ci moom mi nga xam ne moom mi nga xam ne danaa wax naan man day gaay naa ko yow day saahin nga zuhdu wax nañu nam meloon zuhdu nga xam ne koo xam ne ca dars boobee wax nañ ko ca zuhdu nga xam ne position la ak yooyu waxoon nañ ko jox Seexu al-Yamani ak gaayam ya mu ne man day lastu bi zahid bal Omar ibn Abdul Aziz huwa zahid ñu ne ko mu ne man de dëdduma Omar ibn Abdul Aziz kay radiyallahu anhu mooy ko dëddu ko lianna zuhda huwa an tazhada ma tamliku wa ana la amliku shay'a dëddu mooy nga dëddu la nga am te man yoru ma dara loolu waxeen la tedd nga am jaa tax Cheikh Moustapha mu baax moo waxoon
ne bokk na ci baax nangoo baaxu keneen loolu la moom malikum nu dinaar slogan bi gën a siiwee mooy aljoo alwasat nañ ko bàyyi xel nag te di suñu tubaab bu ci jox ñëwee su fekkee yëpp aljoo alwasat la ci jublu soo lekkee ba fàtte xiif da ngay baax moom boo xam lekkee ba fàtte xiif da ngay baax noonu la ko suñu tubaab waxoon ca xoq lekk ba rek ci lu leew min arwaaxil musibaat yi lañ ko boole moo ko tarkul wédd lañ ko diroole waaw kon jool wasat la waaye du xiif boo xam ne da lay tee jaamu yàlla waaye boo xam ne lekk yow kat fàtte nga xiif fàtte nga reg jool wasat mooy nga fàtte xiif fàtte reg féex ji kasaafa bi nga xam ne jëmm ji am na ko maddiye bi xam ne tal gi jëmm ji tal su boobaa du am jëmm ji boobaa day woyof maanaam nga xam ne day yowiku ruu gi mën a féex mën a tal leneen ndax ruu gi bu dee mi ci xiif dootu tal leneen su dee mi ngi ci rek dootu tal leneen kon diggante tëbb la ñu ne waaw fan la jëlee chanre boobu slogan boobu mooy xiif daal xiif na mu amee njëriñ xiif bu digg doomu mu ne dafa gis ñaari xuraab mooy laanti sax mooy laanti xuraab ñaari xam naa danañ ko xam ñaari xuraab la gis maanaam xuraab yi ak mu daggi tumburu bañ lekkee daggi tumburu wi daal di soxla wante xam ne bu góor la ak bu jigéen waaye ne mu leen di xool ci ëttam ba mu xool ne am ñu ne ci ëttub jàkka jala waaye ne gaa yi ba kee lekkee lee day ñee bañ lekkee lee bakkan ba daal dinay soxla lee kon nag kon dafa mel ne kon bi lekk gi amagut soxlante wuñ kon léegi bu digg doomu amoon kon soxla sa kon soxla kon